Kawsara Fall info Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit Kawsara Fall info seen wéttal bi wóor te leer. yéen jëwriñu sëriñ bi mu dox digganteem ak sëriñ bi nee na liggéey bii moom mi jëwriñu sëñ Baye moom njabootuk sëñ Baye gi ñoo ànd tàmbali liggéey bi di ñaan ngeen yàgg fi mu yàgg fi te li mu yéene liggéeyal sëriñ bi te mu jaar ci seeni loxo nee na sax ngeen ñaanal ko te sëriñ bi ñaanal ko mu mën ko te am ko moom njaboot bu wax ne lii liggéey bi fukki gàtt la ak juróom-ñeent ak xaalis juróom-benn fukki junni ak ñaari téeméer nee na mu tàmbalee ko liggéey bi te fas yéene màjjaalewaat lu mu am rek indi ko moom nee na loolu rek a ko ñor liggéeyal sëriñ bi rek moo ko ñor moom njabootu suñu bay nee na nag ñu ñaan sëriñ bi moom yàgg fi lool ndax xam na ne koo xam ne da nga ko fekk muy daw boo bëggee ànd ak moom da ngay takk say daal boo tëkku say daal rek mu dem bàyyi la waaye nee na ngeen ñaanal ko te ñaanal njaboot gi te sëriñ bi ñaanal njaboot gi ba dàll yi ñu takk yàlla nañ ko daw topp ci gannaawam ba dàll yi xotti ci doole Cheikh Ibrahima waaye sëriñ nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm xam naa li ci des nag suñ daam nga jottalil ko bàyyi sëriñ ndax am na ci loolu moom sunum xel agu ci waaw bu jaageet wax gi moom danañu jafe ndax nit moom bu kilifaam taxawee daanaka buy wax rek boo dégloo baat ba xam ne am na ay dank-dank waaw jërëjëf nee na sant na gërëm na nee na ngeen ñaanal ko mu taxanewaat rek taal booy tàkk nag jamono bu ne bu la yàlla naree dimbali heure boo demee amal matt rek boo ñëwee def ci taal loolu borom taal bi dana xam ne fas nga yéene taal bi tàkk waaw loolu la sëriñ bi waxoon ne nañ ko wax sëriñ bi jox ko bokki jullit yi bokki taalibe yi sëriñ Amdi Khady Fall jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy yeesul am nuyoo bii nag mu jëmale ko ci ab taalibeem di mbokkam di léppam muy Baye sëriñ mu sëñ Njaay Baya sëriñ bi nag am na lu mu xam déclaration bii Baye sëriñ joxe déclaration fas yéene ànd ak sëriñ bi ci liggéeyu waaru Maam Cheikh Ibrahima Fall mii dono dana yombal ak bëgg gi mu bëgg ànd ak sëriñ bi wëy juróom wa bi borom Touba soxlaa ay ruu laaj ko Maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Baye daa joxe ak ruum kon nag loolu buñ dee ba léegi ni joxeetuñu sax ay ruu xanaa di laaj alal te mu fas yéene fu sëñ Baye Ndiaye teg ab tànkam mu def ab tànkam loolu bu waxee loolu sëñ bi dina ko nangul nu dugg suñu Maam Cheikh mii mu jox ko cant ak ngërëm ne ñu ngi nuyu bokki Baye Ndiaye yëpp di ca jiital ak seen jëwriñ ji Baye Serigne Ndiaye Baya di ko teg ci loolu suñu mortaale mii mu jàll rek ci mboolem njaboot gi nee na jëf ji nag agsi na nee na waaye jëf la joo xam ni dafa ànd ak yéene ji mooy indi te dem wutiwaat ñëwaat loolu nag sëriñ bi nangu na li jot a ñëw waaye mi ngi leen di ñaanal ci yéene ji sunu borom dimbali leen ba li ngeen ci yéene yëpp ngeen man ko jëf ji agsi na te murite na jëfi tànneef la sëriñ bi xam na fi jamono toll xam na ne it xëccu ngeen xelam dal na bu baax ndax bu wëlbatikoo gis ñi nga xam ni démb seeni maam ak maam Cheikh Ibra ñoo àndan xelam day dal kon nag mi ngi leen sant bu baax di leen ñaanal bu baax di ñaan su borom yokk xéwal yi te barkeel ko te sàmm leen sàmm njaboot gi te defal leen nawetu jàmm xéwal jërëjëf waaw xanaa bu seen doole ak waaw waaye fu yéene di àgg rek xam na seen yéene àgg parce que moom waaw njaboot gaa ngi muy bokk yi ak taalibe yi seen yéene moom fu muy àgg rek àgg na
li wér mooy amuñu yitte lu sëriñ ñoom ñii dañuy xëy tool waaw gis nga moom mii day xëy yorub gopp waaye daan ma gopp bii ma yor si tool yi gin naa ne li ma fi liggéey su nëtt dem si Cheikh Rafal yàlla bu ma ko fekk bu ma si am dara kon ñi si ginnaaw taxul ñu wax kon loolu doy na sëkk seere kon nag ma ne jëf ni boobu waaw te rafet na tedd na tey yaa dëkk ak ñoom dëkk loo xam te ne lu yàgg la kon loo wax ci ñoom rek ma def na ko si ñoom li ñu defit mooy yoon bi am na solo waaw dégg nga sëñ daal sëñ Xalifa dani jamono bi ndogo yi màggee ba ci neexat ci kër ga mu yónnee ci ñoom di àbb kërum njaayeen nga ngir ñu yokk fa togge ndogo ya ne moom mi dafa jooy lan moo tax sëñ bi di àbb kër te muy këram am nga bàyyi sëriñ nga ne toog loolu mooy firnde jàng ne toog waaw kon nag bàyyi sëñ Talla Kawsara Fall Info Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall Info seen wéttal bi wóor te leer